mbokk yi déglu leen bés bu mag le 13 août ci arène nationale kan moo woote ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène l'enfant de la Sénégambia jamaïcain la ñu koy woowee xale bi nga xam ne heure bu ñëwee arène nationale rek def ko dóom kan ak kan la jamaïcain boole ñu ne Baye Mandione le fou de Thiaroye xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na moo war a jàkkaarloo ak kan ñu ne Bébé Diène le messie de l'arène xale bi toj lutte sans frappe dugg ci lutte avec frappe def ci lu kenn mësul def ñoom ñaar la jamaïcain boole daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba opérateur économique PDG Jambar Production et président Santian l'homme social des Parcelles Assainies waaye mbokk yi jamaïcain du xam ngeen ko ndaanaan la yemul foofu kan la dem jële ji ñu ne tas yaakaar daal di koy boole nag ak Fallou Clando loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba le marabout international di la faj ba noppi di la ñaanal ciy jëm production yemul foofu mbokk yi du xam ngeen booy plateau ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu borom géejewaay xale bi saf xorom lool te mën a bëre drapeau sëñ Bada Kéemaan borom jinne yi Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2 Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James waaye du xam ngeen bébé waali mbokk yi dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre ñammi Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior foofu la ñuy jàkkaarloo waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2 cay jëm production du ñu wét seen bis benn yoon du xam ngeen Tafisco business commerçant import export tissu bu la jaaxal rek am nañu ko Getzner ba ci fila fin dañu koy jàppale ci bis bi waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi ciy jamaïcain ak structure am bii promoteur yu mag yi am ngeen problème daf leen fiy jëlee ndaanaan la jërëjëf Momo ñoo ngi fii ci jumukaayu ambulance bu Thiès saa fi lañ fi fekk xoolal saa fi bay jën leer mel ni kuy waaj a xeex saa fi Thiès maa ngi lay nuyu di la ziar sama xarit waaw sama xarit bu woon na nga def sama xarit nga tey la wàllu gën a non nag maa bàyyi Lamine dama laa nam maa raw ci loo ne maa ngi ana waa Thiès ñëpp gis jàmm suñu waa dëkk waa benn dëkk ñaari gaar suñu waa dëkk waa ngi tax nga mel nii ngi tax nga nay may génn ñu may xool waa naan ma soleel nii waa ngi tax nga toj fépp macha allah yaa ngi ci jàmm waaw maa ngi sant yàlla nan ngeen andee ambulance waa indi ko rek waaw comme d'habitude def li ñu war def lépp li des nag ñu bokk ak yàlla suñu borom comme mooy borom lépp di fépp ñaan yàlla ko rek moom may ñu ndam jaar fa mu daan jaar dafa perdre poids bu bëri lan moo waral loolu mbër mi dafa perdre poids bu bëri lan moo ko waral non mais poids bëriwul su poids doon bëri yaxe job yi kenn du daanu wala ba mbër jee daanu kon poids bëriwul lamb la mais jàppoo mu oyof ndax du oyof par rapport ak adversaire ni muy bëree non oyof amu ci xam nga entraînement moom kenn ku nekk li sa xel ngay liggéey rek daa am combat xam ne laaj nga mobilité mobile pour ma def yenn déplacement yi am combat xam ne day laaj nga dis kan pour adversaire bi su la ba ngay déplacé loolu la quoi mais soo bëri ko am tey ji mënu sut nga ñëw bëggee ni yenn poids yi tamit am après bëri bi de mën naa métti ci yow quoi à tout à l'heure joni cumukaay baa ngi nii li moo jógee Kajoor cumukaayu ambulance boo dañu garaaw waa Thiès lii moo jógee Kajoor ana ambulance mu ngi ci digg géew bi yéen da ngeen garaaw waa Kajoor dégguma da ngeen a garaaw mais ñun waa Thiès lan benn dëkk ñaari gaar suñu waa dëkk waaw suñu waa dëkk xam nga rek du ñuy ragal daal di ñaan yàlla may ñu ndam ñëw nan de Lamine waaw ñëw nan lamb si ngeen lamb si nan yàlla nan daj inshallah yàlla mi may yàlla may ndam waaye inshallah rabbi yaa bëgg naa ci moom xaaral ñu déplacé ambulance ñëw ñu waxtaane ko ñëwal kaay na dëgër ba waaw mais Lamine maa ngi lay ziar waaw maay ci loo ne maa yaa ngi ci jàmm nanga mu gisuma la tey waaw tey dama doon nelaw deel yeewu nag dama yeewoon ci suba gi ñëwaat mais deel yeewu parce que dama am loo xam ne ñoo ko bokk waaw noo gisee journée Jambar Production bi am naa ci déception tuuti parce que renvoi yi dafa bari bu fekkoon renvoi yi amul et puis jour ordinaire lii dal na xelu làmb mais làmb ji mérité lu ëpp lii dama leen a yërëm ci dépense yi ci renvoi yi bul fàttali seen journée biñ fi mujj tëgg dañoo dem sax dolliwaat mbër yi ndax guichet fermé lañ defoon tey bi ñu amee lii déception dina am ci wàllu làmb maanaam lépp luy dundal làmb Lamine dañ ko war a di ko suuxat da nga liggéey ci làmb ji lu am solo Lutte TV liggéey ci lu am solo man dama leen waroon a gis fële ngeen toog def direct parce que da ngeen ci am gis nga
bu ñu nangu golo di béy baabu di ko dundee man fayoo ma ñoom fayuñu ma keneen ak keneen fayuñu mais nit ki lim moom rek jox ko wàññiwul dara nga toog téeméeri junni télévision def direct ak nga def direct lan la leen di wàññi wàññiwu leen dara te gis naa nga def ci liggéey bu am solo Lutte TV def ci liggéey bu am solo dañuy jox nit ñi li ñuy yellool. loolu am na solo mais terewul yaa ngi waajal le 13 Lamine dafa nekk congé mais nag le 13 moom sa bés la sa doom mooy tëgg. man dama commencé sax di wuti ay sponsor rek xam nga moom di wuti ay xon pour man ak yow lim ñu def bañ a toj ba le 13 man loolu laay damay ñaan yàlla ñu wuti ay waa liggéey bi jàpp ba le 13 parce que dama ko yërëm mais tëgg na événement bu rëy mu doon tamit dimanche ndax Baye Mandione ak Bébé Diène rek jaay na combat bi rawatina ki tëgg tey moom la ko tuddee. kon ragal naa ni amateurs yi dinañ ko wuyu si mais combat bu neex la Baye Mandione il n'a pas droit à l'erreur ci combat boobu maanaam xeebuma Bébé Diène mais Baye Mandione daanu na ci diggante Bébé Diène ça sonne mal à l'oreille non ça sonne mal à l'oreille le mot catastrophe sax su ma ko tuddee ñu ne waxati na mais dama naan ça sonne mal à l'oreille xam nga lu tax ki daan Gris Bordeaux soo ko waxee ne ko yow ban combat nga gën a kontaan ci combat yi mu ne bi ma daanee Modou Lo xam nga loolu la wax da lay wax ne la ban jël moo la gën a neex sama carrière mu ne bi ma daanee Modou Lo limal ma à part Yékini ak Bombardier kan la Baye Mandione bëreelu. bëri na ak ñëpp. bëri na ak ñëpp mu wàccaat ba ci suuf lamb moo waxul dëgg mais Baye Mandione ak Bébé Diène waruñu woon daje ci lamb wala bu ñu doon daje ci lamb combat royal la waroon doon. mais comme loolu am na amul droit def erreur ci làmb ji mais dama gis ci biir signature bi sax gis naa leen nga toog mu jël lépp yanaat ko booy bi c'est bien stratégie boobu mu def ci signature bi man d'accord naa kon nga xam ne seetaan naa la. mais est-ce que dana ko def jour combat Baye Mandione. sama problème mi ngi noonu parce que du ma wax day foyee bés mais Baye Mandione day ñëw ba ci biir lang gi mel ni dañ ko taqali ko sagoom est-ce que comprendre nga baax li ma la mel ni bopp bi nekk fi mais Baye Mandione bu concentré wu mën na bëre ak ku nekk ci làmb kon diggante Bébé Diène ak Baye Mandione damaa jàpp ne Bébé Diène bu amee ndam ci kaw Baye Mandione ku ko neex mën naa laaj ci làmb Lamine maa ngi lay wax làmb de dama ne la Bébé Diène bu amee ndaw ci kaw Baye Mandione ku ko neex mën naa parce que danaan maa daan ki daan Modou Lo maa daan ki daan Gris Bordeaux maa daan ki daan waaye Baye Mandione nit place am ci lamb jógewu fa mi ngi joxe chance maanaam bu amee ndam ci Bébé Diène mën naa am combat boo xamante ne dinañ ne ñaar ñu bokk génération lañu est-ce que comprendre nga baax la parce que échec na ci Bébé Saloum am alibi ne dama accidenté xale bi indil ko Bébé Diène moomu mu ko indil am na lu mu bëgg ci làmb xanaa xamuloo ni coup de sifflet bi bu dalee dama naan ñaar ñu jóge ci défaite ñaar ñu jóge ci tolof waaw diggante ñaar ñu jóge ci tolof Baye Mandione bëgg yéegaat ci place am ci làmb Bébé Diène bëgg jël place su Baye Mandione ci làmb xale bi tëgg na combat yu neex. jërëjëf kontaan naa ci yow père Baye Mandione Bébé Diène. waaw jërëjëf làmb la rek de toute façon làmb la rek. comme yàlla dimbali leen Baye Mandione mi ngi dëkk Thiaré kay fi mu ne nii chance am bi yëpp man wax naa ko barke démb na góorgóorlu tey te dal rek waaye Baye Mandione bu duggee ci làmb rek day indi beneen façon da ngay wax bay bëgg a dee mais bu tooyoon te dal rek lu ne mën na ko am parce que am na fit te am na spectacle bi te du yàq làmb mosul yàq làmb moom waaw boo gisee mu dégluwaat ginnaaw bëri nii rek làmb moo mel noonu comme li Lamine Samba làmb moo tër rek mais yàlla baax na. père Baye Mandione Bébé Diène. waaw Baye Mandione moo Bébé Diène ay làmb la rek. lamb la rek ñoom ñaar kenn ku si nekk mën ngaa daan sa morom parce que Baye Mandione tey jii li saa yi wax léegi dëgg la bu fekkente ne Baye Mandione daan na Bébé Diène mën naa am lu nekk si lamb Bébé Diène tamit bu toppee Baye Mandione ba daan ko képp koo xamante kii taxaw na si moom moo nekk kaay ñu bëri day am lu bëree day am lu bëree bëri. yow bëgg naa la. waaw mais Lamine bu Yawou Dial maa ngi lay ziar. waaw Lamine bu Yawou Dial loolu dafa leer Baye Mandione Bébé Diène. ku daan baax na. noo gisee combat bi. ku daan baax na. non dama bëgg nga jàngatal ma ko. xam nga man Lamine ba Sénégal ñu maa bëgg waa kër Bébé Diène ñu maa bëgg Baye Mandione dem seen waa kër ñu maa bëgg comme loolu gars yi di communiqué yooyu di saaga def ndax suñu noonu di xasee man non
man suñu bokk na ko écurie man damay neutre wax si yow wax ci rafet jàpp sama ñaam bu nekkee nag da ngaa bëri mbëri Pikine damay ne mbëri Pikine yàlla ko yàlla may ndam man daal noonu laay dundee waaye nag farma gars yi ba di wax comme ni gars yi di jooy ba du ma joobee noonu waaw waaye nag Abdoulaye Wade waaw ndeysaan yaa am coloré waaw mais sant yàlla yaa baax yàlla yokk te réussir yaa am coloré da kuñ naan la muñal nga koy ute app nara muñ da ngay muñ ba app fekk ñu xam ne muñ nga kon ma risque raw li bët mbokk yi déglu leen bés bu mag le 13 août ci arène nationale kan moo woote ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène l'enfant de la Sénégambia jamaïcain la ñu koy woowee xale bi nga xam ne heure bu ñëwee arène nationale rek def ko dóom kan ak kan la jamaïcain boole ñu ne Baye Mandione le fou de Thiaroye xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na moo war a jàkkaarloo ak kan ñu ne Bébé Diène le messie de l'arène xale bi toj lutte sans frappe dugg ci lutte avec frappe def ci lu kenn mësul def ñoom ñaar la jamaïcain boole daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba opérateur économique PDG Jambar Production et président Santian l'homme social des Parcelles Assainies waaye mbokk yi jamaïcain du xam ngeen ko ndaanaan la yemul foofu kan la dem jële ji ñu ni tas yaakaar daal di koy boole nag ak Fallou Clando loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba le marabout international di la faj ba noppi di la ñaanal ciy jëm production yemul foofu mbokk yi du xam ngeen Boy Plateau ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu borom géejewaay xale bi saf xorom lool te mën a bëre drapeau sëñ Bada Kéemaan borom jinne yi Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2 Boy Jaxaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James waaye du xam ngeen Bébé Waly mbokk yi dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre ñammi Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior foofu la ñuy jàkkaarloo waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2 cay jëm production du ñu wét seen bis benn yoon du xam ngeen Tafisco business commerçant import export tissu bu la jaaxal rek am nañu ko Getzner ba ci fii la fi dañu koy jàppale ci bis bi waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi ciy jamaïcain ak structure am bii promoteur yu mag yi am ngeen problème daf leen fiy jëlee ndaanaan la